alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla fu mu ne nii ñu ngi hôpital ñëw seet si suñu mbokk ndeysaan ay julit ni ñun ñoo xamante ni tey yàlla nattu na leen ñu ngi feebar am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci hôpitaux yi ñu ngi ci kër yi am ñoo xam ne ñii ñu seet si ñi tey ñun xamuñu leen sax dañ ñëwoo ak ay mbokk ni nañu am nañu feebar ñu dox dem seeti leen lan moo tax ndax kat waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent sallam nee na boo seeti jee ku feebar nee na malaaka yi dañ lay ñaanal mais yan malaaka ak ñaata malaaka yi nga xamante ne duñ mooy yàlla lu tolloog subhanallah juróom-ñaar fukki junni malaaka dañ lay ñaanal yàlla allahu akbar t'imagine juróom-ñaar fukki junni malaaka ñaanal la tiyaaba yooyu ñu teg ko sa balance tiyaaba yooyu war la fekk ci sa biir bàmmeel yow suba tiyaaba yooyu war a nekk ci yow ak sa njaboot mbokk yi nañ dem seeti ñu feebar wallahi dal na xel nga déplacé wu dem seeti ku feebar naam xam nga ko xamoo ko jullit la wala sax du jullit demal nga si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dem seeti ñu feebar da daan déplacé wu sallallahu alayhi wa sallam kon bu say occupation aduna say daw guddeeg bëccëg dem ba fàtteloo la say mbokk dem ba fàtteloo la ñi feebar Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu arda yonent sallam benn bés dafa taxaw mu ne sahaaba yi kan ci yéen tey moom moo woor Abu Bakr ne man sallallahu alayhi wa sallam mu ne kan ci yéen tey moom moo dimbali kenn ku néew doole moom moo leel miskin mu ne man yaa Rasul mu ne kan ci yéen tey moom moo seeti ku feebar Abu Bakr ne man yaa Rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ne kan ci yéen tey moom moo dem topp ki gaañu ba ñu suul ko Abu Bakr ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakr Siddiq ba mu waxeel yonent sallam ne ñeenti mbir yu baax yi duñu daje ci nit lu dul que ni kooku aljanna la ko yàlla di yóbbu allahu akbar mbokk yi wallahi buntu aljanna yi tey dañoo ubbeeku buñ ko daw nañ ko jege kon nañ dem seeti ñu feebar te boo seeti jee ku feebar na nga ko ñaanal nga dalal xelam xamal ko ni feebar mu ngoog feebar yàlla su ko joxee jaamam bokk na ci mandarga yuy firndeel ni yàlla dafa bëgg jaamam mooy da koy nattu waaye jaam bi dafa war a muñ nga ne ko yonent yi sax yàlla da leen nattoon ay feebar xoolal ayub alayhi salaam xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolal yeneen yonent yi ñooñu ñooy nitu aljanna yu njëkk ñi yàlla nattu leen feebar kon yow it yàlla da la bëgg nga yéegal ko ne ko incha allah li purification la yàlla daf ko ci dindil ay bàkkaar di ko ci yëkkatil daraja di ko jegeel yërmandeem macha allah xelam dal waaye bu ko tiital ci ay wax yoo xamante ni ñenn naan ban feebar bi la dal de moom moo rayoon diw keroog moom moo kii woon moo taxoon diw keroog ñu suuli ko yooyu bul ko fa wax te kat bul fa toog tamit ba àndee ko mooy toog fa lu yàgg di waxtaan ba finalement nga sonnal ko du mën a reposé wu sax daa am heure yoo xamante tam si la ñuy seeti ku feebar waroo fa toog tam ba guddee fa donc yooyu nañ ciy bàyyi xel te nag tout le temps di ko ñaanal incha allah ne ko ñu ngi lay xaar nu mu gën a gaawee dalal xelam kon nañu seeti ñu feebar mbokk yi tey ñun ñu ngi nii suba xamuñu fan la ñuy mujjee xëy na man mii di wax suba fii laay mujjee yow mii di ma déglu xëy na di ma gis suba fii ngay mujjee mbokk yi nañu seeti ñu feebar yàlla na yàlla may ñi feebar ñëpp tan képp ku feebar ndax am na feebar yu ñu am te xamuñu ko yàlla nag moo xam lépp huwa al alim as-sami' moom moo xam moo dégg lépp yàlla mi xam te am te mooy def lu ko neex yàlla na yàlla may tan ñëpp képp ku feebar ñi nekk ci kër yi ñi feebar amuñu sax moyen pour dem hôpital yàlla na yàlla may leen moyen ñu mën a dem hôpital yàlla na yàlla taxaw leen zahiran wa batinan yàlla na yàlla jegeloo leen yërmandeem yàlla borom subhanahu wa ta'ala may leen xolu muñ macha allah yàlla na yàlla may ñi feebar ñëpp tan yàlla na yàlla may leen wérgu yaram yàlla na yàlla may leen wérgu yaram macha allah ñi feebar ñëpp ci àdduna bi yàlla na yàlla may leen wérgu yaram yàlla na yàlla may leen tan suñu mbokk yi suñu waayjur yi suñu yaay yi suñu xarit yi ñëpp allahumma shfihim jamian yàlla na yàlla taxaw leen fu ngeen mënta nekk yàlla na yàlla boole ñu ca xaritam yi nga xamante ni seen dëkkuwaay yowmal xiyaam mooy aljanna ànd ceeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nabiyina wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasna ulaika rafiqa yàlla na yàlla fay leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh